salaamaaleykum mbokk internetu KSTV Sénégal nuyu naa leen bu baax ziar leen di leen sargal te di leen safoo saa su ne nee naa leen kay wax ka koy seetaan rek mooy mbokkam te gis naa ni ngeen di partager sama ay vidéo ni nga xamante ni yéen a ngi commentaire yokku leen commentaire yi neex na ma macha allah maa ngi leen di kontaanee bu baax waaye nag di nuyu bu baax a baax kilifa diine ak kilifa aada yi waaye dama naan duma fàtte benn yoon suñu papa yi ak suñu yaay yi ndax dañ ne feccum liir bu neexee rek yaay jàttee ca wagg ya ma ne ndax nit ku toog di wax ñu naan diwa nga ne di dem kooku liggéeyu ndayam la ndayam a ko liggéey kon nag maa ngi nuyu seen caali biram xareeg Moussa Mbass lam ngoone bugaan seen fasal mi si caali maa ngi lay ziar bu baax a baax di ziar képp koo xamante ne nii rek sës na ci yow di say famille waaw kay tey nag seen émission weccoo nee naa leen weccoo lu ne la weccoo xalaat weccoo gis-gis weccoo ba ci weccoo yéen ak seen diggante yéen ak seen dëkkandoo weccoo ba weccoo yow mi nga xamante ne ni yaay jigéen danga nekk ci biir kër gi tey sëy ci kër gi di ngeen weccoonte kon dama ne weccoo dafa ëmb lépp tënkuñu ko ci fenn rek comme nag tey weccoo dafa ñëw indi benn point bu am solo fas yéene ci waxtaan waaye bala maa waxtaan ci point bu dafa am loo xamante ne ni yóbbante la bi may ñëw gis nañ ne fan yi lépp a seer na waaye dañ ne bu lépp seeree ñu di ko gis te yàlla dinu may luñ koy jëndee sax baax na waaye dafa am la nga xam ne dafa manqué ci Sénégal gis nañ ne manqué na torop boobu ba tey kenn mënu koo gis fenn ba naan seer na wala yomb na muy gaz bu ndaw mu metti gars yi di ko wër fu nekk amul ñu ci nag dagaan rek liggéeyu président la waaw bu ñu fexee nag ndax am na ñoo xamante amuñu gaz yu mag yu ndaw lañ am kon Mor maa ngi lay ziar bu baax a baax nekk depuis ba marché bu bees maa ngi lay nuyu di la kontaanee bu baax jërëjëf Mor sa yóbbante egg na ñu ñëw nag tey jigéen waaw jigéen weccoo tey dañuy waxtaan ci jigéen tànk jigéen dëgg nan la war a mel ndax dama ni jigéen yàlla moo ko njëkk a fonk ba wàcceel ko saar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dama ne jigéen moo ko njëkk a gëm kon jigéen dafa war a nekk loo xamante ni du doon turu jigéen de jigéen xam nga lan la teg jiwu bi gën kon jiwu bi gën dafa war a def li gën tey dañu gis ne jigéen ñi lu ëpp lu ñuy wax jigéen ñi lañuy jël toor teg leen ko jigéen ñi ñooy nekk ci internet bi génnee seeni awra ne ko fang ay waay jigéen soo xamoon ni la yàlla suturaalee yow jigéen di nga def loo xamante ne ni kenn du la ko xeebee dama ne jigéen warta def luñ koy xeebee déedéet tey yow mi nga xamante ne nii yaa nekk ci internet bi bu la ci yàlla xiiree nga def nii génnee ne peej ji mu jëm ca kanam bu la jaar nga sol sa lu bon lu xotteeku teppeeku ca ginnaaw demoon nga fi sax amoon nga fi problème gars yi naan di la indil problème loo ca teg lan mooy lii duma ca yegg xam ngeen lan laa bëgg a wax waaw comme moom moo ko ñàkkal fayda ba leen lan mooy lii man dama koy suturaal ba xam ne loolu dañ ko war a suturaal bés dina ñëw jigéen nekk nit nga jóge ci étape bi dem si beneen étape yow léegi fi ngay jëm yow léegi imagineel tey nga bàyyi ay doom ëllëg internet loo fa def dafay sax di dara du tey ci àdduna gis nga ni ngay demee tey ëllëg buñ demee ëllëg yow ma la xam tey ni ñu lay tegalee say jëf ñii nga koy seen internet noonu lay demee di bés ñëw nga am fi doom joo xam ne doon na fi dara tey wala yow nga dem ba doon fi lenn ñu génneel la sa yëfi démb dañ ne ku ñu génneel sa yëfi démb nga jooy sa yëfi tey nga jooy la nga jiwoon démb baaxut dama ne jigéen ci boppam moo war a njëkk a suturaal boppam te nga xam ne siiw du continuer déedéet sama papa ji Assane waaye na ko siiw du jaam yi borom siiw du continuer tey ni ngay siiwee nit ñi di la mam te Sénégal nag li fay li ma gën a jaaxal mooy li fi ëpp buzz lenn la rek ki nga xamante ne nii moo toog di saaga mbaa ka nga xam ne ma ngay génn ay cëram kooku moom gars yi dañ koy seetaan nii dañ koy partager dañ koy bëgg tey jii man xam naa ne bu subaa man mii toog fii naan waaw kii la muy def baaxul ñu ne moo waaye kii la lay araabal dégg nga de soo waxee dëgg li gën a metti mooy Sénégal fii boo fi waxee dëgg ñu ne kii lan lay araabal kon dama ne nañ leen weccoo xalaat bi lan la yow mi di jigéen respecteel sa bopp nga xam ne yow yaay jur ku ne yaay jur imam yaay jur président yaay jur ka ñuy tudd yaay jur ka nga xamante ni bala ñoo def ne nañ ko xaar
kon dama ne yow dangaa war a gën a respecter sa bopp fonk sa lii nga yor nga xam ne lii daa sori lii fam ne ko wanul du ko gis lan lañ la ci sant lan ah nga asaaloo sa bopp nit ñi di la partager nga defee ne yow def nga ngóora ay waay li gën a métti mooy man li may dégg tey wane nañu aw ray góor bari day am de wane amul ndax gisoon nañ ko fi jamono yi mais li ëpp ka jigéen rek ngay dégg diw daal photo woon na ak diw wane na nangam diw def na nangam rek ngay dégg te ngeen di sàmm seen cër yi tey sol lu baax lu yiw nit ki dangaa war a sol lu yiw ba ku la gis xam ne kii doomu nit ku yiw la dangay gis koo xamante day dem programme sàngam nga gis ko la muy sol du méngoog sax la programme ba woote lan moo ko waral ñàkk xam say seet ñàkk xam nan lay def nit dangay am caaj buñ la invité soirée nga xam ne lii moo fa war a dem lii tenue soirée dafa am dîner de gala ñu invité la fa tenue dafa am xawaare tenue dafa am ah tànn berge tenue dafa am ngénta la ngay dem sax am na tenue boo fa war a yóbbu waaye léegi nit day solu ba pare te du xam loolu waa léegi nag soo leen dikkee nag naan diw damaa dem te xew ma diw fekk ma fa sàngal jël samay cër wane ko moo ko génne moo ma photo suuf daa tëdd photo ma boo defoon lu boo soloon lu baax dem ca ndaje moom nit dina tëdd ci suuf di la photo dama ne ma delluwaat waxaat leen ko fonk leen seen bopp te ngeen respecté seen bopp te ngeen xam ne jigéen amul lu dul boppam jigéen amul lu dul boppam te ku asaaloo sa bopp rek nga gis fi ku ne toog dégg te bés a ngi ñëw de say doom toog nag ñu ne naa génneel la nag say vidéo nga toog nag naan ay waay li tax mu di ko lu tax ba nga koy def xalaatoon nga ne di nga am doom léegi loolu weeroo say doom yàqaloo say doom ay waay jamono bi man damaa xamul ban àdduna lañ nekk xaw ma ko noonu laa leen di tàggoo naan leen seen émission la woon rek waaw jigéen ki nga xamante ni mooy weccoo waaw weccoo la jigéen ak weccoo ma ne ko man damay weccanteeg jigéen ñi rek waaw jigéen ak weccoo ba maa bëgg jigéen ñi ndax weeru jigéen lañ jëm kon nag ñi nga jëm mars ma daal leen di may lool di leen ko ñaanal jàmm ak salaam ndax dugg nañ ci nag waaye ñu ngi ci première mars tey la première kon ñu naan leen di ñaanal jàmm bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni nii yéenay suñu mbokku jigéen ñi naan leen suturaal laa rek seen bopp te ngeen xam ne ni ma leen ko waxee rek jigéen du jigéen jiw ba gën la te jiw ba gën rek la yàlla di ji fa yàlla di ji nag fa ngay jebbee ki nga xamante ne ni mooy président baa nga jebbi fa ki nga xamante ne mooy imam ratib baa nga jebbi fa ki nga xamante ne ni mooy oustaz baa nga jebbi fa mbër mi ci koñ bi kon loolu la noonu la demee ma daal leen di tàggu naan leen di jëlaa ci àndaloon man dëgër musóor xaar dëgër musóor moo ci àndoon ak DJ mu di ko cadré saa su ne nee naa ko moom sama xarit la moom fu ma tullee rek mu daal di fay mbalaxe mu daal di neex ma daal di kontaanee si benn bu baax naan la benn maa ngi lay béggee macha allah montage yi mi ngi baax mi ngi cool mi ngi rafet jaajëf benn kontaanee naa leen bu baax a baax di leen tàggu bu dul tàqalikoo alaaji gay nee naa ko koor jànq ji ak jeeg ji waaw macha allah di jaay bëdu yi rafet yi maa ngi lay nuyuwaat di la ziar bu baax sama xarit boobu mënul ñàkk waaye maa ngi leen di jox di daje ba beneen mardi incha allah ci seen émission weccoo dañuy weccoo rek